dikkati naa Ndakaaru Sangomar mooy capital bi réew mi ko di ko déet capital bu violence la Ndakaaru nekk ni ki démb tribune yéen kaay ne ko kaay ma la désordre bi nga xam ne ni ki démb nag daal dinay am fii ci Ndakaaru pëcc xoogoo xam ni maar day taali tribune yéen kaay ne ko procès boo xam ne waroon na am ci tribunal ni ki démb nag ñu daal di koy amal ci mbedd mi ay woto bokk na ci ñetti bus Dakar dem dikk ñu daal di leen di taal siège bu APR ca Parcelles Assainies ak bu AFP ñu daal di koy caxatee ba maar day taali L'Enquête Quotidien naan kon Ndakaaru kay ni ki démb daal dinañuy soppi xar kanamam Walf Quotidien naan kon salle d'audience ba la ñu daal di gindi ne ko déjjët nag daal di riig ci mbedd mi amal bëccëg boo xam ne amaluñ ca woon frein tribune yéene kaay naan Pastef nee na du dakk de ndax nee ñu nag président Macky Sall ci boppam la ñuy bëgg teg pression bi ci moom mu daal di able ña ngay woote résistance Ousmane Sonko ne man ci boppam dañ maa bëggoon faat L'Observateur mel ni ku naan la ñu bëggoon amul de def nañ tiitaange ci bopp askan wi waaye mujjewut foofu Libération naan kon xanaa doo xool ay jaamaarloo yu bari daal dinay tàkk ci biir réew mi naan kon ñetti bus Dakar dem dikk daal dinañ koy taal tribune yéene kaay ne ko wax naa ko Libération ne ko ñeenti bus yeneen Dakar dem dikk ñu daal di koy yàq ay agence yu ci mel ni Sonatel ONAS CBAO ñu daal di leen di caxatee ba maar day taali ca Sicap li APR bay daal dinañuy dal ci kawam Les Échos naan kon li woon démb du manifester waaye jëfu booyu la sudul woon ak takk deeri sénégalais yi ci boppam la ñuy daal di songu ndax nag def nañu ay sàcc ca Sonatel sàcc Auchan Mermoz taal ay bus taal station Total ba nekk sa joor daal di vandaliser boutique ba lii bu dul jëfu wayu lu mu Libération yéene kaay ne ko moo xanaa gisoo démb gaay yi li ñu daal di def patañee Ousmane Sonko jël loo xam ni kenn xamul lan la daal di koy sànni ci biir woto Les Échos yéene kaay ne Sonko ba ñoon wuy ji ñu daal di sànni gaz boo xam ne dafa muuri bëtam daal di jagatee daal di yóbbu tribunal tribune yéene kaay ne ko non nee lañu ko taxañaat delloo mu jële ca biir buy metti ak miir ak yaram wuy metti sàkku nag demuk l'hôpital takk der yi bañ moo taxit Sonko nga naan réew mii duma fi waya waaye ci réew mi lañ ma bëgg faatee te du antu critique yéen kaay ne maître Khoureychi Ba nee na maître Ciré Clédor Ly ma nga xam ne moom it dañu koo daal di patamee yóbbu l'hôpital fi mu ne nag maar day taali la ko daal metti na lool Mambay Niang ci critique yéen kaay naan leen da ngeen di théâtre ma ñëw Sud Quotidien naan kon en tout cas jëri yàggu métti ni ki démb daal dinay am ci Ndakaaru koomu Ndakaaru ni ki démb daal di wàcc ay l'école daal di xam-xam demul ci bopp ndongo yi démb Le Soleil yéen kaay naan kon terewul dossier bi dàq nañ ko fanweeri fan ci weeru mars moom le juge bi daal dina ñëw leen ma atte leen Sonko ak Mame Mbaye Niang Direct News naan mbaa xam ngeen ni bii mooy dàq bu mujj bi ndax ak atte bu amee ñetti dàq jeex na Le Quotidien ne ñoom daal ñoo dugal ab ordonnance de renvoi bés bi le jour ne waay Sénégal ak mars su boo xun ma mars te wax leen it waa Pastef ña nga naan Ousmane Sonko nag mi ngi nekk cib danger ci réewum Sénégal L'Exclusive yéen kaay naan kon gatsa gi day ni ki démb daal dinay tàng jër lool ci Ndakaaru ak banlieue gi lu bari daal dina yàqu ci réew mi démb L'Enquête Quotidien naan kon li am ci réew mi la ñu xamul lu mu patamee Ousmane Sonko yóbbu tribunal patamee ko di këram isolé Ousmane Sonko du gisee te kenn du ko gis feebar ba sonn lool ñu ne ko doo faju ji yéen kaay bi naan man donte mujj naa dem clinique daal di gazé ab avocat maître Ciré Ly ba ñu daal di koy évacuer Mame Mbaye Niang ci critique yéen kaay naan kon théâtre la L'Enquête Quotidien ne ko mané li am ci réew musu fee am leader Yewwi Askan Wi waroon am ndaje siège PRP bu Déthié Fall ñu ne ko du ngeen fa xand Walf Fadjri naan salle d'audience ba ci boppam la ñu mujjee patamee génn ci mbedd mi tribune yéen kaay naan Ousmane Sonko nee na dañ ko bëggoon assassiné Moussa Sow ko gère ci yéen kaay bi naan yow ci boppam yaa warul woon dellu sa kër bay wax ndax nag da nga nekk ci réew moo xam ne da nga taxaw temm ne boo defee loo war te def kenn du la àttee ñu woo la ci Adji Sarr nga woote violence Mame Mbaye Niang porté la plainte nga woo xale yi ne leen génn leen tay la seen bakkan désordre bi nga xam ne daal dinay am démb Ousmane Sonko ak i gaayam ñoo ko daal di jur bés bi le jour naan waaye waa APR nee ñu ndaw yi génnuñu Moussa Sow ko gère ci tribune yéen kaay ni ko violence bi am ni ki démb lu njiit njaak Ousmane Sonko waaye tam lëkkaloo ceeg yéen ci leader yoo xam ne ñi ngi ci société civile bi le peuple yéen kaay naan kon lu ñu génn démb de wane nañu loi daal moo tënku ci kaw lépp mooy buur mooy bummi Abdou Karim Fofana ci laas yéen kaay naan kenn nag ci réewum Sénégal amagooy maqaamay taxawal fonctionnement justice ci réew mi le mandat yéen kaay naan kon 30 bi daañu ko atte ndax nag lu coow li bari wiiri jaari ndaari rek l'info yéen kaay naan li coow li di bari it Mame Mbaye Niang nee na du bàyyi tey du bàyyi ëllëg ndax nag dafa gëm justice su réewam Mame Mbaye naan damaa ñëw fii te tribunal bii miin na ma ndax bii mooy ñetti yoon ma fii ñëw ñeenti weer a ngi ni kàddu yi ñaaw ñu koy teg sama ndoddu naan man damaa sàcc laa waaye comme nee ñu damaa sàcc nag nañu andi preuve yi dama leen woo ci tribunal nag ngir ñu atte ñu andi preuve li ma sàcc bu amee ñu jàpp ma Mame Mbaye Niang ci Direct News naan en tout cas atte bi moom bëgguñu ko te bu andiwul preuve
preuve yi ci tribunal sénégalais yi ci boppam daañu xam ne lii mu may tuumaal du dëgg tribune yéen a kaay naan kon ñaari nit ñu jote daal di yàq yaxeet ndakaaru l'observateur naan kon ñetti téeméer ci xale jàpp nañ leen ci ñenn ñaa nga gendarmerie ñeneen ñaa nga police ka teewal njabootuk Omar yéen ca Bignona ñu caxatee këram ba maar day taali Alioune Tine ci 24 heures yéen a kaay naan réewum Sénégal day li mu am ci démocratie waaye bu ñu fexee ba caxatee ko ba ñu abal ma njaw dina desu xambin seetu la ñu woon boo xam ne Afrique yëpp ci ñun lañ daan roy suñu ay maam daal di ñu koy bàyyee fi mu ne nag seetu boobee lañ nar a toj tasar Moussa Sow ko gère ci tribune yéen a kaay naan kon Aliou yow ci boppam dangaa war a noppi ndax nag bu réew mi tàkkee ñi ko xam ci nga bokk waxoo Ousmane Sonko dëgg ndax nag yow it yëkkati ngay kàddu yoo xam ni ñaaw na lool te mën naa taalum réew tribune yéen a kaay naan koret moom ma ngay dànkaaf bu taskatu xibaar yi naan leen xool leen bu baax a baax la ngeen di traité réew mi ko dajee naan président Macky Sall ak Ousmane Sonko ku ci nekk ci ñoom ñaar ñi ngi utiliser ay méthodes yoo xam ne sénégalais yi daal dëgg-dëgg ñoo cay loru tribune yéen a kaay naan dialogue moo gën ci ñoom ñaar nañu wootante ab ndaje daal di waxtaan ndax fii la réew mi toll 24 heures yéen a kaay naan lu dul jàmm ko gën balaa sunu ndaw yi di xeex bay jeex te ñaari nit séqu ko nañu wootante waxtaan yéen a kaay bi naan Ousmane Sonko mi nga xam ne moo ŋànk opposition bi ak nguur gi nga xam ne président de la république moo ko jiite nañu woote ñoom ñaar waxtaan ñoom ñaar ci boppam fi mbir yi toll amuñu droit sax 24 heures yéen a kaay naan man toog bañ a wax ndax Sénégal gii dafa soxlawul noonoo goo xam ne mën naa caxatee sunu démocratie kaay bi naan nañu wax ñoom ñaar daal di dàq lépp loo xam ne ay laak fitna daal di dàq lépp loo xam ne réeroo la daal di dàq lépp loo xam ne mën naa andil réewum Sénégal guuta waaye tam andi laaleel askanu réewum Sénégal guuta woote ñoom ñaar ci mën a jógee dafa war a nekk loo xam ne dañ koo war a gaaw def fi réew mi toll soxlootuñu kii naan moo ma tooñ kee naan dama fayu la ñu soxla moo di ñu woote waxtaan jàmm ak dal tribune yéen kaay naan maan booba soxna yi nga xam ne ñoo ànd ak Pape Modou Fall ci coalition sàmm suñum réew ña ngay woote nag na jàmm daal ku ko bëgg ci réew mi da ngay jaaree ci may ko président de la république Macky Sall ndax nag mënta jiite réew mi jiite ay institution saa bu ñu xëyee di jël kàddu yi ñaaw di ko jor du dëgg du yoon soxna yi sàmm suñum réew naan nañu respecté président Macky Sall mi nga xam ne moom mooy institution bu njëkk ci réewum Sénégal le mandat yéen kaay naan kon soxna yi gëm sa bopp it boo moytul ñi ngi soobu ci coow loo xam ne xamuñu kañ lay jeex ndax nag fa ñu bëggoon amal seenu bëccëg samp fa seenu mbër Bougane Gueye Dany mu doon seen candidat ngir 2024 foofee la yeneen soxna nag daal di pëcc xoo daal di koy xëccoog ñoom yéene kaay bi naan sabab gi daal lenn la mooy fas yéene saboté nag meeting d'investiture bu Bougane Gueye Dany bi l'observateur naan maan ca Ndar Géej benn jakartaman lañ fa tëj juróomi atu kaso ndax corog copain la bëggoon sàkku critique yéene kaay naan maan Sitor Ndour it audience am daal di nañ koy dàq ba ñaar fukki fan ci weeru mars ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoo asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi mu nekk li gën a fës si yëglekaay amati nañ mbégte bu baax a baax waaw tey li ñu taxaw seetlu bi mooy lan rek mooy liñ gis démb rek muy nit ñi patam président Ousmane Sonko mu doon lu ñaaw waa GIGN xam waa BIP ñi ñuy doxalee ñaaw na trop waaye parce que fekk ni ki si oto bee passé dañ doon testé dajji nañ oto bi tey dajjan nañ verre bi mooy lañ naan pompe boobu ñu ko pompe woon lañ si jublu te pompe boobu ñi nga xam ne ñoo jege Sonko ak ay si nañ fay xel muy donte day sol masque muy préparé wax ñi yóbbu mooy ñu lay Sonko moom sonn na lool parce que tamit ku waxul ku même ñu ko farul sax bu ñu wéetee si nekk xam nañu Ousmane Sonko li muy dañ koy teg métti na trop te lii nii du démocratie quoi dañ ko bàyyi mu dox li mu bëgg a dox day dem tribunal mi ngi wuyu ji nañ ko bàyyi mu jaar fi mu bëgg a jaar dem mais jaruñu ne ko fas fi ngay jaar mel ni daa am leneen luñ ko bëggal wala day nduru leneen am na droit jaar fu ko neex tey police yi gendarme yi nekk fii di dóore wala di ko xoxatal ëllëg yàlla mën na def mu nekk président te boobaa moo leen di jiite boobaa di gàcce dina leen jàppale dañuy xoolaat suñu réew defaraat suñuy réew kilifa yi nañu àtte nañ taxaw wax loolu di dëgg mooy Macky Sall amoo droit dem 3e mandat amoo droit loolu ni ko nag bàyyi la ñi nga xam ne bëgg nañoo dem ñu dem ñi leen neex ñu dem vote yi Sénégal tànn ki leen neex mais yow bokkatoo mais bëgg a jël yenn nit singalikoo gaayeen yow kii du bokk nangam parce que xam nañu kooku tey bis bu nekkee président bi gën arrangé wax Sénégalais yi ñu gën a yeewu gën a bàyyi xel bu baax a baax mu nekk seen taxaw seetlu di leen wax salaamatu wa salaamu ala rasulillah salaamaaleykum wa rahmatullah